bu keroogee suñu borom dana fang jaam ñi dajale leen ci béréb bu tàlli ñaañ ñi tànki neen la ñuy def bu ñu dem néegu góor lañ juddoo woon la ñuy génne dañuy rappelé dara du leen wër seen nagu bët wi doo ko gis dañuy xool ci seen wewu tànk toroxtee leen bi muur doo dégg lu dul seen tànk yi ñu muy tegal ci suuf kaw suuf dox bi ñuy dox àll bi tàlli ñaañ ñi dañuy taxaw juróom fukki junniy at jant bi ñu xëcc ko ba mu jege seen yuur gi di xet mar wi jànkonteeg ñoom xiif bi jànkonteeg ñoom tàngaay wi di baxal seen yuur gi di baxal seen biir yi seen xol yi xottiku seen lamiñ yi wow ba kale ci seen ba kole ci seen biir gémmiñ gi seen cër yi di wax cër bu nekk di wax la mu defoon yow ma tarawnahaa bis booba la tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at jigéen ji daan nampal doom tax dana ko sànni dootu ko tal ndax tiit wa tadaw kullu zaati hamlin hamlahaa ku mu fekkoon nga ëmb da nga watin bis boobu ku seen sa mbokk daw ku seen sa doom daw ku seen sa baay daw ku seen sa yaay daw ku seen sa baay daw ku seen sa xarit daw ku seen sa dëkkaale daw bu keroogee nit ki buñ ne ko woon sa ndey sa baay sa doom sa soxna sa xarit ak adduna bépp ñu dugal leen ci mbugal nga teew nga mucc mu ne waaw waaw yàkkamti ko lool te du ko gëmee sax bu keroogee bis bu nekk jaam bu nekk da nga am lu la doy sëkk wa kullun zaahilun dalilun jaazi'un xaadi'un maz'uurun waajibun wa amaamahu al-xusamaa wal mawaazin ku nekk borom xaq yi wër la ñu teg balance yi teg siraat boo xam ne bii bërëb bi nga xam ne ci la ñuy àttee bu ñu xamee siraat gar ci ko ci jigéenu jahannama diggante siraat ak ci jaam ñi toll lëndëm goo xam ne soo ko lambee daj ko lëndëm bu keroogee ngëm ak jëg rek mooy doon leeru nit bi nga xam ne mooy leeral kanamam bu keroogee way weddi yàlla ñi nga xam ne ñuy wax libre penseur mooy ñi nga xam ne amuñu gëmuñu benn diine ak déyit yi nga xam ne yàlla rek lañ gëm waaye gëmuñu benn yonent bu keroogee dañoo al umuq bi ñuy wax lu mel ne baatu gëleem boo xam ne day génn ca safara ñëw di leen cof ni ganaar gi di sof cofe pett mi di wan na di gëqi safara naafiq yi ak jullit ñi rekk def jullit ñi gëm ñu yàlla ak naafiq yi nga xam ne dañuy jullee ko woor te gëmuñu dara ñooy def bu keroogee lëndëm googu bu taxawee seen leer bi nga xam ne mooy leeru ngëm yi sax ci xol yi naafiq ñoom seenu leer day dal di fay boobu moom la alquran di wax يقول المنافقون للذين آمنوا انظرونا نقتبس من نوركم قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا فاضرب بينهم بسور له باب باطنه في الرحمة وظاهره من قبله العذاب ينادونهم ألم نكن معكم قالوا بلى ولكنكم فتنتم أنفسكم وتربصتم وارتبتم وغرتكم الأماني حتى جاء أمر الله وغركم بالله الغرور فاليوم لا يخرج منكم فدية ولا من الذين كفروا مأواكم النار هي مولاكم بئس المصير bu keroogee ba lëndëm googu suñu borom tëral ko ci kanamu jaam ñi ñu war ko war cee jaar fa kenn ku nekk sa leeru ngëm ak sa leeru jëf rek ni ci war a jaar naafiq yi nga xam dañ daan julee ko war te gëmuñu dara seenu leer fay ñu daal di seen mbokk yi nga xam ne borom mi leer la ñu naan leen ay yéen xool leen seen xar ndax seen leeri xar kanam yi leeralal ñu fi ñuy jaar naq tamit ñu ne leen dellu leen adduna ngeen sàkku fa leer fan ko su doon sàkkoo xam ngeen ne kooku doy mooy ñaawal nit ndax nit ki gën a feebar ba jëkkat loxoom tax du ko mën pour dellu ci adduna moom du xalaat waxuma laa ci dee bañ suul ko ba mu dekki ba taxaw ci sang ba nga naan ko dellul adduna di sàkku ji ak leer xam ngeen ne ñaawal nit foofu la mën a yem qiila irji'u waraakum faltamisu nuuran alquran ko wax de dellu leen seen gannaaw ngeen sàkku noor ba mu ko defee fadriba baynahum bi suurin suñu borom daal di doxalee miir bu tar seen diggante ñoom naafeq yi ñu ne ci biir lëndëm gu tar ga ñu ci def nekk ci leer bi baatuhu fi rahmatu miir boobu dana am bunt boo xam ne wet di féeteeg way gëm ñooñu yërmande yàlla rek fi nekk wa zaahiruuna min qibalihi al-azaab la féeteeg gaañu teel lëndëm goote mooy naafiq ya mbugal la ñu jàkkaar lool yunaaduunahum alam nakun maakum bu boobaa ñu di leen woo diw xanaa bokkuñu woon dëkk ci àdduna ay ngir yàlla dimbali ma xool ma alam nakun maakum yunaaduunahum alam nakun maakum kay qaalu balaa kay walaakinnakum fatantum anfusakum yéen a fitnaa leen seen bopp wartabtum ngeen sikki sàkka wa gharratkumul amaaniyyu mébét yu guddi yi war leen hatta jaa amrullaah ba mbirum yàlla ñëw wa gharrakum billaahi al-gharuur warkat bi nga xam ne mooy seytaane war na leen fal yawma laa yu'xazu minkum fidyatun tey daal du rançon du dara loo xam ne lii daañu ko jël ci yéen nangu ko ci yéen ngir ngeen di ko jotoo laa yu'xazu minkum fidyatun wa laa min allaziina kafaruu ma'waakumu naaru safara rek hiya mawlaakum bi'sal masiir bu keroogee loolu mooy xew bu keroogee loolu la dana xew gaa ñi nga xam ne suñu borom wërsëg na leen leer yooyu ni ñu rawantee ci leer yi la ñuy jéggee siraat noonu la ñuy rawantee siraat bu keroogee boo xam ne nit ñaa ngi sóobu sallallahu taala wa sallam mi ngi taxaw ci wetu ndeyjoor gi
rabbi sallim rabbi sallim rabbi sallim suñu borom mu tëral sa jaam yi suñu borom mu tëral sa jaam yi malaayika yaa nga taxaw teg beneen boor ba allahumma sallim allahumma sallim allahumma sallim suñu borom mu tëral jaam yi suñu borom mu tëral jaam yi suñu borom mu tëral jaam yi bu keroogee siraat nga xam ne dooninka yi lonk yi nga xam ne yu ñaw yi ñu ngi génne ci biir safara di fëkk jaam ñi di leen lonk di yóbbu ay mbooloo xam nit ku nekk yaa ngi jàll siraat dafa am ay pom maanaam pom bi mu doon dafa am ay diggante yoo xam ne bu ci nekk dañ fa taxaw benn diggante bi nga xam ne kóolute daañu la fay laaj na nga sàmmee si cër yi téye la fa lu yàgg na nga sàmmee si cër yi beneen bi na nga toppatoo mbokk gi beneen bi ci def suñu borom yi mu la digaloon ak yi mu la tere woon na nga ca def moom lañ lay koy téye bu yàgg da nga gis jaam boo xam ne daañu ko téye fukki junni at mu naan suñu borom yàggaay bi ana lu tax lu ko waral ci lu ma jëf mu ne ko yàggalu ma la sa jëfe la yàggal mucc kon mu ngi bokk ci li gën a jafe li tax mu jafe bi nee na rubba xabrin yu zaat wa saahibuhu fi naar bari na bàmmeel bu ñuy nii ziyaare ji te borom nga ca safara nit koo xam ne nit ñi dañ koo xamoon ci jub ak maandu ba wóolu ko dénk ko seen dil ba mu dee ñuy ziyaare ji bàmmeelam te ma nga ca safara ko seet da nga ragal suñu borom boo seetee mbirum bala an mbirum Baa'ura wala nga seet mbirum Birsi da nga ragal yàlla te xam ne jaam amul garanti balaa mbirum Baa'ura moom bokk na si ñi àndoon ak yonent yàlla Suleymaan bokk na si ñi ko gënoon a jege nit ñi wóolu woon nañ ko ba nga xam ne waxtu wu toogee di waare mat fukki junni nit a koy wër ñi koy déglu si bu ñu ko ñeet daay ñu amee xalima yi pour di bind li muy wax dana mat juróomi junni ñoo xam ne ñii ñëpp dañuy dégg li muy wax rek ci ko bind nga xam ne bu téenee asamaan day jàlloog aras ak kursi yu jàlloog àjjana ak safara dem na ba dellu gannaaw ba weddi yàlla ba bokk ci concours boo xam ne pour wane ne yàlla amul mu jël première moom balaa mu Baa'ura biir siif dafa bàyyi woon doomu aadama yi ngir ragal yàlla dëkk ca àll ba ngir bañ a mooy bañ a sàggan bañ a gis lu mu bëgg liggéeyul lu dul jaamu yàlla la mu mujjee seytaane ko fexeel seytaane fexeem feeg nit ki noonu gaa ngi dem ak a dikk mu tegute laa ta'manu makaayida shaytaani qabla firaaqi ruuhi lil abdaani li annahu waqtal mamaatiyaat yi doomu aadama dana nekk ci yoonu jub ba toll ci sukaraat seytaane ñëw yàqal ko laa qadarallaahu wala samahu wala iyaazu billaah big fiif moom seytaan ni mu ko fexeele ko demoon fekk benn jànq bu rafet ba doy waar mu daal di koy sadd muy daanu ay rab fu ñu dem rek duñ ko mën a faj ñu ne am na benn jaamukatu yàlla bu nekk fële de nañ dem seet ko ba xam bi ñu dikkee ne ko kii ñaanal ko mu ñaanal ko iblis daal di dindi feebar ba mu wér kii de moom moo ko faj bu ñu delloo toujours ñu jekk mu yàgg affaire bi dalati ko ñu indi ko ba mu yàgg nga xam ne daf koy li mu koy dal day jege yoo ñu ne nañ ko bàyyi foofu dégg nga kooku pour daal mu di ko ñaanal ba mu wér yi ci yëpp mënu mu leen ko nettali xam ngeen ko ba mu ko ëmbalee seytaane ñoom wax nit ñi ne leen ci ngeen di wax da nangam mu nangam ñu dem di ko seet fekk rey na ko ba suul ko seytaane wan leen bàmmeel ba ñu sulli ko gis yooyu yëpp mu doxee ci nag dal di gedd diine ji di naan tàngara di def lu gën a bon ba mujj ci safara nga xam ne que mbirum bala am ak mbirum Birsiis yooyu yëpp nag waxtu yi du laaj nga détaillé ko ak na mu demee dëgg waaye li ñu ni xamal rek moo di wóoloo diku taxaw ci kaw ragal ak yaakaar moo tax ñu ne man ankara aqtaaba bi zuudi qul lahu misaalan mbirum Birsiis aw dëgg la daan lëmu wa man ankara aqtaaba bil ilmi qul lahu misaalan mbirum Birsiis ci aw dëgg la daan lëmu wa man taaxa anhum bil ulumi fa qul lahu misaalan mbirum bala ama xam-xam jarul damu alquran ne fa nas'alanna alladina ursila ilayhim wala nas'alanna almursalina suñu borom nee na danaa taxawal yonent yi ma yónni woon ci nit ñi laaj leen na ngeen doxale seen yonent ñi ñu yónnee woon ci ñoom itam daañu leen laaj na ngeen teeroo gan yooyu ñu yónni woon ci ñoom ànd na ngeen jëflante ak ñoom bu ko roogee si man saqulat muwaazinu fa ulaa'ika muflihuun képp koo xam ne say balance yi ñëw diis nag yaa bokk ci way te xel yi koo xam ne say balance dafa woyof nag sa balance ay diis yaa dugg ca musiba ma yaa perte bu ko roogee bis boobu la tooñkat bi di matt baaraamam aka neexoon ma topp yoon aka neexoon diw du ma xaritoog moom aka neexoon du ma ko xam sax dugal na ma ci musiba mu gën a bon ndax wa man yaxshu an dikri rahmaani suñu borom ne nuqayyid lahu shaytaanan fa huwa lahu qariin képp koo xam ne wan nga gannaaw turu yàlla daanu la booleeg seytaane soo xam ne day lëkkoog yow ba faw boo lekkee mu ngi lekk ànd ak yow ànd ci li ngay lekk boo naanee mu ngi ànd ak yow naan di jax-jaxal sa xol
boo dee jëf mu ngi ànd ak yow di jëf di yàq sa jëf di ñaaj suñu borom ne képp koo xam ne kii jaay nga leer jëndee ko lëndëm wala nga jaay adduna jëlee ko jéemal jaay sa àllaaxira jëndee ko adduna da nga réccu réccu bu xat kon doomu aadama ji dafa war a xam ay waajibaatam fexe ko sa dox yépp mu appliqué ko dama waree jigéen ñi nañu yar seen doom yu ndaw yi daañu leen ko laaj ëllëg de nañ leen xamal yoon wi jub nañ soxal ci ñoom jikko yu rafet li ñu war a wattandiku li ñu war a bàyyi fi ñu war a dem fi ñu war a ba ma nga xamee ne seen bàyyi ak si nañ ci ñoom ñoom it jël seen wàll kon bokk na ci war di seet ñi ngay àndal seet ñi ngay toogal te nee na jamono di dara jarul ko ci jamono bu mu paase defuloo dara ab perte lay waral bu ëllëgee nit ki war na fu mu toll sàkk ay sas yi muy sas boppam bis bu ne danaa def nangami salaatu ala nabi rawat na jigéen moom salaatu ala nabi ci ñëpp la baax waaye ci moom la rawati ndax salaatu ala nabi buñ fi toogoon di lim li muy jëriñ doomu aadama ba jant bi so duñ wax genn wàllaat bi duñ wax sax dixième bi kon jigéen bi nekk war nga am sa kurus te farlu ci salaatu ala nabi wala astaqfirullah al azim waaye sànq sa dund ci dara day waral perte ëllëg te day waral rëccu dégg nga kon nit ñi wa fuñ toll war nañu di xamlu ak di déglu lu baax di tudd yàlla di xalaat te ñu xam lu nañu jullee ni ko sharia diglee ak ni ko xaqiqa diglee te jëf gi ñuy jëf ñu jiital sa yéene jëf gi mu doon ndax yéene rek a tekku te ñuy wattandiku xalaat yu bon yi di wattandiku déglu seytaan yi nga xam ne dañuy sànq nit te ñu fab seen mbir jébbal ko yàlla wakkilu ci moom boole toroxlu te di ko ñaan ñàkk a waru ak ñàkk a texi te ñu bari yërmande waxtaan leen yërmande ba tàyyi te jullit bu nekk na suturaal mbokk jullitam ndax suñu borom nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne man satara ala muminin awratahu satara allahu awratahu yawmal xiyaamati képp ku suturaal jullit ñaaw téefam suñu borom dina la suturaal yawmal xiyaam te ñaaw téef yëpp naka noonu sopp képp koo xam ne nitu yàlla la wala képp koo xam ne jaam bu ragal yàlla la ngir ëllëg kenn xamul ka la tala yaram mu ka la yóbbu àjjana kenn xamul fu barke nekk itam ndax boo dee koo gis xeeb ko mën nga te nga xam ne moom la yàlla dagaloon kat kii moo lay fettali mu bokk ca ña nga xeeb ñu xañ la barkeem te sopp ngir yàlla lu am doole la sopp nit dara taxul lu dul ngir yàlla mbokkoom nit def ko mbokk sa dara taxul wala xaritoom dara taxul lu dul ngir yàlla lu fettee ëllëg la bokk na ci li nga xam ne njëriñam bari na te xajul ci àdduna te du yem ci àdduna rek xaq yi bari na bor yi ñu fayul bari na te loolu lépp lu ci nekk day téye nit yomal xiyaam ci jéggi siraat waaye saabiqu ilaa magfiratin min rabbikum wa jannatin ni ko suñu borom waxee na ngeen njëkkante njëggalu ko suñu borom ak àjjana ji nga xam ne dafa yaatu ba gën a baraw asamaan yeeg suuf yi na ngeen xëccoo loolu ubbi taalib falyatanaafasil mutanaafisuuna gannaaw nit ki buggul moroom mi ëpp ko alal ëpp ko am gën koo tedd ci àdduna kon nag na muy nangoo nit ki ëpp ko yërmande yàlla ëllëg ëpp ko teraanga ëllëg ëpp ko sutura ëllëg ëpp ko barke ëllëg ëpp ko daraje ëllëg ëpp ko njëgal ëllëg gën koo kawe kër ci àjjana te xam ngeen ne àjjana am na ci ñoo xam ne li àjjana yi neex bu ñu dee seeni moroom dañuy teen ni ñuy séenoo biddiw yi ci guddi ci asamaan si noonu la leen seeni moroom di tiime noonu la leen di ëppee daraja noonu lañ leen di séenoo ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na bés way ñàkk ñi wut ku ñu délégué délégation bi ñu leen bu ñu demee lu ñuy wax yonent bi ne ko way ñàkk ñi leen ko wax bu ngeen demee ni leen yonent bi way ñàkk ñeenu yónni ne leen ñi yàlla jox wërsëg day yóbbu nañu yiwu àdduna ak àllaaxira ndax ñoonu gën a xéewlu ci àdduna te buñ dee jaamu yàlla it bu ñu dee aji ñoonu dàq aji dañ buñ góorgóorloo ba aj benn yoon ñu aj fukki yoon boo xamee ne bii lislaam soxla na ñu yëkkati suñu alal di ci def buñ joxee dërëm ñu joxe fukk bu ñuy xare ji ñu jënd ay gànnaay seen asak ñuy génne ci seen alal di ko jox miskin yi lépp xéewal la ba lim xeeti jaamu yàlla yi nga xam ne yépp nit def ci def alalam ñun nag moo ngi ni loolu lépp mënuñu ci dara te nag bu loolu wéyee itam li ci def ñoom mun a ci yem bu ñuy julli dañuy julli ñuy woor lépp lu ñuy def ñu di ko def bu ñuy tudd yàlla ñu di ko def kon gañe nañ na bañ demee wax ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi ne yéen ñii way ñàkk ñu yónni dama leen di yónni waat yéen itam ca way ñàkk ne bu ngeen demee ne leen yéen ci ñàkk ci am bu ñu bokkee ñëw ca bisu pëng ba yomal xiyaam
way ñàkk ñi nga xam ne buñ leen xisaab daañu dugg àjjana juróom-ñaar fukki xat borom alal ñu bari nekk ci xisaab buñ bokkee dugg àjjana way am ñi bu ñu dee seenu way ñàkk ñi dañuy teen ni ñuy gise biddew yi guddi ci asamaan bu ñu bokkee ne subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa wallahu akbar aji am ji dana ko wax fukki yoon wala téeméeri yoon soog a yem leeg aji ñàkk di ko wax benn yoon ngeen xam ne kon lu nekk suñu borom def na ci xéewal li am solo rek mooy jullit bi ngëmam rek ndax wóor na la ne ci ragal yàlla dëgg benn pepp atom ci jëfam buñ ko peesee mooy gën a diis ay angaari ki ragalewul noonu yàlla ndax dañu ne nit ki bu jublu woon ci suñu borom ñeen fukki at du def dara lu dul jaamu yàlla ak xalam ko ak xam ko ak jege ko waxtu wu geesu woon gannaawam lu mat genn wàllu fraction seconde rek bu dellu si li ko faat ci fraction seconde boobu moo ëpp li ñu weesu woon yëpp ndax yàlla nañ ko gën a jegee rek sa jëf gën a rëy ba nga xam ne nit dana dem ba buy nelaw kii jaamu yàlla kii nelaw rek ëpp ko tuyaaba kon nag yàlla nañ ko gën a jegee rek na la sa mbir bi gën a yëkkati ko sa jaamu yàlla di gën a foor sa xol di gën a set yàlla di la gën a xamal secret yi ba nga xam ne boo taxawalee di julli da ngay jàlloog secret yi yëpp da nga daje nit ci mbedd mi nga daal di xam kii nitu àjjana la wala nitu safara nga daal di xam nit kii ñaata fana ko desee ci dund ci adduna wala ñaata at wala ñaata weer yooyu yëpp suñu borom dina ko wuññil ay jaam yu mu wóolu xamal leen ko mu di lu xam ne lii lu leer a leer la ku ko xam doo ci sikk sàkk gën nitam nag dogal ndax lépp lu am yàllaa ko dogal amul dara loo xam ne dana am ci nguur gi benn pepp suuf bu randu fi mu newoon tegi ci kaw beneen bu dul yàlla na mën a ko te programme woon na bis ba muy am ak la koy def yu mu mën a doon rek kon gëm ak te yàlla bokk na ci li nga xam ne mooy gën a am solo ci ngëm mooy bi si gën a dëgër doomu aadama nag jaam am na mayaaxil yoo xam ne feeg weesoo ko lu yàgg-yàgg seytaane mën na jaxal xolam waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na inna allaha taala tajaawaz an ummati maa waswasat bihi suduruha maa lam taamal bihi aw tatkallam xadiisun muttafaqun alayhi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na suñu borom azza wa jalla ci yërmandeem bi bari ji jéggal ne jullit ñi tëpp sikk wala jax-jaxal wala jiixi jaaxa ju dugg ci seen xol ci lu ñaaw feeg jëfe wuñ ko wala waxuñu ko feeg jëfe wuñ ko wala waxuñu ko rek suñu borom jéggal na loo ko jëlee nañ ci limaam Abu Hurayra mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul kenn kuy judd lu dul yaa ngi juddoo ci fatra mooy mu mel ne bol boobu ñu tooyal ba mu nekk pat nga xam ne mën nga koo tabax mu nekk nag mën nga koo tabax mu nekk xaj mën nga koo tabax mu nekk mbaam wala mu nekk sax nam la neexe rek mu ne nag kon ndeyam ak baayam ak ñi koy yar ak milieu bi mu nekk ñoo koy def majoos ñoo koy def nasaraan ñoo koy def yawut waaye moom mu nga juddoo ci fatra mi ngi mel ne mi nga xam ne bàyyi ma doom bi mu jur bu juddoo day mat sëkk bu laggee wala bëjjënam dam wala bëñam dam ñu ñee ko ci def waaye yàlla bindee ko woon noonu doomu aadama nag teraangam ëllëg mu ngi aju ci kam kàttan kam coonoom rek tey comme coonoom ak muñam rek waaye rabu la shayi li lam waat radum ila dunia ma al xayaat walaw suwayatan faqat li amalu saalatan tan fa umul sansalu ñi fi jógee dee nekk àllaaxira bu ñu leen yeewoon tey laaj leen bu ñu gën a bëgg dañ naan dellu adduna ndax ñu mën a julli sax ñaar rakka wala ñu mën a tudd yàlla wala lu ñu gën a nag mu nekk kon yow miy dund fi mu nekk li def ci fekk dund profité ci nga jëf ju baax bala nga koy réccu ëllëg mu ne jot fu noo bu nit doo noyyi mu mel ne peru jamaa bi ëpp valeur ci adduna mën nga cee am lu ëpp adduna ak àllaaxira maanaam boo ko jaamoon yàlla wala nga tudd ko yàlla boo ko wëccee nag ci neen rek te defuloo ko sax ci mooy waaye noyyi nga ko ci neen perte nga bu rëy rawatina nag boo ko defee ci lu naqari yàlla wala maa uyi ci seenu laabiir ñu tegtal nit ñi wax xamal leen li bon lépp li ñu war a wattandiku xamal leen li baax laabiir leen ci li nga xam ne dana tax seenu dund am solo seenu dund barkeel ba du rëy ci seenu dund bu ëllëgee ñu ne wa in qara'ta waqta subhin basmala ashran wasaltaha bi lafzi hawqala xarajta min kulli zunubi yaa fata ka yawmi mawlidika fi ma tabata waxtu woo xam ne julli nga suba ba noppi ngay wax bismillahi rahmaani rahim fukki yoon teg ci laa hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim da nga génn ci sa bàkkaar ba mel na nga xam ne noonu la bis ba la sa yaay juree ni nga ñàkkee woon bàkkaar bu ko defee du yem ci loolu wa anta yadfaw idan rabbul ala isnay ma sabina baban min bala suñu borom dana la fermeel
juróom-ñaar fukki bunti balaa ak ñaar yakunu adnaaha jizaamul ulama wa barasun ala ittifaaqil ulama te bunti balaa yooyu la suñu borom sakkal nga xam ne doo ci jaar ci benn ba ca gën a ñaaw mooy lu mel ne gaana wa ba dëgga di ko yuwakkilul malik min xiina asbaxta ma kulli malak yastaghfiruuna laka li leylika ma xaddasoo xeyrun waraa xibaar yow mi xam ne bi nga jullee soo ba noppi def nga fukki bismillahi rahmaani rahim teg ci astaghfirullah hawla wala quwwata illa billahi al-azim suñu borom dana la boolee juróom-ñaar fukki malaayika yoo xam ne fuñ toll di la balool di la sàmm ba jant bi sopp noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxtaanee noonu lañ ko jëlee ci moom mu ne wax jooju itam ma wax sutura la suñu diggante ginne yi kiiraay bi yiir ba duñu mën a lor képp koo xam ne itam gis nga tooñkat boo xam ne bëgg ngaa mucc ci moom bismillahi rahmaani rahim nga wax ko juróom fukki yoon suñu borom dana fa toroxal ci sa kanam te danga la musal ci ay pexem ak ci léppam mu ne ndax bismillahi rahmaani rahim lim bi mooy limu malaayika yi nga xam ne mooy zabaan yi ñi nga xam ne ñooy xam ba safara te kon suñu borom dana la musal ci barke bismillahi rahmaani rahim mucc ayu malaayika yooyu waaye su ma yudxmilu sabiyu fi maktabin yaktubu lahu al-ali wa walidayhi wa liman yuallimu baraatan min naari fal taalamu wa raatibu daabati maa ma basmala bépp boo xam ne yaa ngi yéeg ci kaw daaba muy fas muy mbaam wala nga dugg ci oto nga ne bismillahi rahmaani rahim boo toogee ne alhamdulilahi rabbil alamin bépp jéego bu daaga ba ñu jéggi ba ngay àgg daañu ne ci bindal ji woo xam ne daañu la ko joxe yomal xiyaam natt ko ba mu fees dell toog benn béréb wéet delloo ci sa xel di seet sa ëllëg ak li nga jëf moo ëpp doole jaamu at moo ëpp njëriñ ëpp ko tuyaaba pepp xardal pepp bi gën a tuuti ci lu génn ci xolu doomu aadama ci ngëmam ci jëf moo ëpp doole julli téeméeri rakka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax mu ne waxtu woo xam ne yaa ngi nelaw nga jàng fatiha ñeent yoon jàng lixlaas qul huwallahu ahad ngam àgg ñetti yoon baaqiyaatu saalihaat mooy subhaanallahi walhamdulillahi wallahu akbar ñeenti yoon astaghfirullah al-azim la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum fukki yoon allahumma salli ala badri ba mu jeex fukki yoon loolu boo ko defee nee na da nga mel ne képp koo xam ne kii saraxa nga ñeenti junni dinaar at mu ne nga aji umra te suñu borom dana dox sa digganteeg ñi nga amee xaq ñëpp fay leen mu fayal la leen ba te dana fekk nga mel ne koo xam ne kii jënd nga àjjana ba moom ko mu leew la guddi gooy nelaw nga def ko xam nga yooyu yëpp yoo am njëriñ la bokk na ci farlu te enregistré ngeen ko fexee am bànn yi di ko déglu dana am njëriñ te leen soññ ndax nit bu bëggee farlu war na am carnet bu tuuti boo xam ne lépp lu koy delloo si daf ko cay noté lépp lu mu dégg te muy lu am njëriñ mu noté ko ci waxtu mu xëyee teg ci bëtam delloo si boppam waxtu mu doon koy noonu wala mu sàkk ñetti waxtu ci bis bi dana tax a farlu sàkkal sa bopp aw sàkk moo xam salaatu ala nabi nangami yoon la am mu mën a toll nga sàkk ci jamono yoo xam ne da nga koy def bokk na ci lii xet li nit bokk na ci lii dox digganteem ak seytaane bokk na ci lii tee mu lap ci àdduna ndax àdduna kat géej la ñu bari lap nañ ci te duñu am ku leen soqali mu ni sarax lu am doole la bu ñu nee sarax bari nañu taxaw taxawaayu sarax waxtu woo saraxee te nga xam ne yàlla rek a tax waxuma nag nit nga xam ne li sarax di jëriñ rek a ko tax a saraxe mooy yow mii kat da ngaa am jàngoro joo xam ne da nga bëgg mu wér tax laa saraxe suñu borom mën na wéral jàngoro ja waaye doo am yoolu sarax ndax yàlla taxul nga jëf kon sellaloo li la tax a jëf mooy sa njëriñal bopp da ngay examen bëgg a at mi wala da ngay xëccoo dara bëgg koo jëw ngay sàkk sarax loolaa la tax a saraxe yàlla mën na laa defal loola wala mu fanqal la leneen loo xam ne bii mooy la ëpp njëriñ ci yow waaye kat tuyaa bay sarax ba mat doo ko am ndax yàlla taxul waaye nag bu fekkee ne dangaa saraxe yëkkati ngir ci sa alal ju la leew ngir yàlla suñu borom dina la wattu ci balaa benn sarax rek dana fekk deewin wu ñaaw juróom-ñaar fukki yoon te kii saraxe kat bu yemul xiyaamee ni ñu ko faral di waxe ñetti ker doo nga am bu ñu xamee xëcc ci jant bi ba muy bëgg a laal bopp yi ñetti ker rek a am li wax alhamdulilah yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne yonent bi saaba yee ci seelu
keruk aras malaayika yi ca nekk doomu aadama bu nekk sa keruk sarax li nga saraxe rek ca keram ngay seelu keroogee bala ñu àtte bindeet yi ca ker googa ngay seelu kon sarax mat nay bari dana laabal sa alal ji nga am dana yaatal sa wërsëg te dana ci def barke te dana woyofal sa xisaab bu yomal xiyaamee yomal kër bi dana ne diisal itam sa balance yi ñuy peese si jëf-jëf te booy jéggi saar itam dana ko woyofal gaawal la dana yëkkati sa daraja te dana la jëf ngërëmal yàlla te dana jàqal iblis te dana yokk jëf yi nga jëfoon itam dana ko ful kon am na solo ñaari rakka yu julli ci waxtu yoor yoor dana taxaw taxawaayu sarax lépp lu sarax di jëriñ kon dana ko jëriñ naka noonu maanu diggante ñaari nit ñëw àtte ci yow nga àtte dëgg wala nga ñëw ci tooñ nga wax ko ni mu demee wala ñaar ñi nga yemale leen ci la nga xam ne ñoo ci yem xaq nga yemale ko loolu it taxawaayu sarax lay taxaw naka noonu digle lu baax ak tere lu bon taxawaayu sarax lay taxaw lépp loo xam ne itam jël nga ko ci sa alal joxe ko ngir sàmm sa der moo xam kii bu fi jógee dana la yàq wala dana la ñaaw boo ko joxul nga yëkkati ko jox ko loolee nga ko jox taxaw da taxawaayu sarax ulamaa yi wax nañ ko naka noonu fekk luy lor nit ci yoon wi moo xam dégg yu jame la wala doj mi fakk la wala lu mu doon nga dindi ko taxawaayu sarax la naka noonu gumba boo xam ne da nga koo teg ci yoon wi wala nga jàpp ci yatam wamat ko taxawaayu sarax la naka noonu képp koo xam ne ci jullit la wala ku gëm la nga xamal ko lu baax nuweel bu mu yëgul nga ñëw xamal ko mu bég loolu itam taxawaayu sarax lay taxaw ak di nuyoo moom waxtaan ak moom tuuti bañ a nuyoo rek dal di dem nangam mu ne nangam nga dem naka noonu ngay nuyoo sa mbokkum jullit nga ree nga muuñ lu am tuyaaba la neenu waxtu ñaari jullit saa fonte di nuyoo téeméeri yiw la sa borom di bind ki gën a rafetal kanamam ki gën a ree gën a neex te rek moom mooy jël juróom-ñeent fukkee ca des ka ca des fukkee ca des ci njëkkee nuyoo bi ñu jox ko kon nga nuyu sa mbokk jullit muuñ lu bari tuyaaba la te dana taxaw taxawaayu sarax ba noppi am na leneen lu ci nekk loo xam ne nekkul ci sarax naka noonu mu am lu baax nga dem ndokkeel ko naka noonu dara daal ko nga dem defal ko naka noonu xam lu koy jëriñ nga tegtal ko naka noonu mu am aajo nga dimbali ko ci ñaanal ko moo xam teew na moo xam teewul nga fàttali ko ñaanal ko naka noonu itam jéggalul ko diw nga fàttali ko yàlla na ko suñu borom jéggal yàlla na ma nga tàmbalee ci sa bopp nag ndax dañu ne ngay tàmbalee ci sa bopp booy ñaan wala ngay joxe tàmbalee ci sa bopp sa njaboot soog a dem ci sa xarit ak jaambur yi suñu borom tabaraka wa taala wax na ci xadisul qudsi yonent bi salaat mu ko waxee ne yataqarrabu ilayya laa yazaalu abdi yataqarrabu ilayya hadis ba nag ngi tàmbalee ci sama jaam munu la def dara ngir gën maa jege di ma jegeñ lu gën a foor def li ma ko sant bàyyi li ma ko tere waaye sama jaam dana ma jéem a jege ba ma sopp ko bu ma ko soppee doon ko nekk ko beneen riwaaya gi nag bu ma ko soppee damay nekk noppam ya muy déggee di bëtam ya muy gisee di tànkam ya muy doxee di loxoom ya muy jëfe comme doomu aadama dana jaamu boromam ba boromam sopp ko ba di noppam ya muy déggee loolu bu ñu ko seetee ci taarixul islam daanu ko gis Seydina Omar bisu àjjuma muy julli juma taxaw ci kii minbar kaw minbar bi di xutba ba mu yàgg mu daal ne yaa saariyatul jabala yaa saariyatul jabala yaa saariyatul jabala bi nga xamee ne xutba na ba julli bay génn Sidna Ali dogale ko radiyallahu anhu ne ko waaw li nga doon wax bi ngay xutba lu mu doon mu ne ko ah dégg nga ko ñu ne ko waaw ñi ci jàpp ñëpp dégg nañ ko mu ne ko man daal saariya ci saxaaba yi la bokkoon dafa demoon ci réew yu sori jëg gi yolu alal di bari di ñëw yorul ngànnaay yu bay waaju xeex ab lël nag boo xam ne buñ dajee ñoom lor leen nangu lañ amee woon Sidina Omar naan ko yaa saariyatul jabala teggil ba nee bul daje maanaam bañ a daje ñoom jaaril ndale Sidina Omar mi ngi ko wax ci Madinatu Munawwara saariya mi nga ci bilaadu Faris nga xam ne diggante bi mat na juróom-ñeent téeméeri kilomètre saariya dégg na baatu Sidina Omar nga xam ne kon suñu borom ne sama jaam dana ma jegeñ lu ba ma nekk noppam yi muy déggee ni nga xamee ne seytaane mën na koo soppi koo ay melo yu bari malaayika mën koo soppi koo melo yu bari suñu borom may na leen ko tegtal bi wa seete Iblis Cheikh Abdul Aziz Dabba mu ngi nettali fi nga xamee ne Abdullahi Barnaami yi mi nga xam ne moo ko daanaka moo ko tërbiya ndax bu mu commencé fatx bi moo ko doon xettali jóge ci réew mu sori ñëw fekk ci ko fa doon na ko nattu bi nga xamee ne dem na ba àgg ci maqaamu mu kawe mu gis ne shérif yi day yàlla daf leen a xiir ci mbirum nisaa muy nattu nag
Cheikh Abdul Aziz ba xam ndax dana mucc ci loolu wala loolu mën na koo gàllankoor mu ngi ko wacc ca kër gu sori mu soppaliku jigéen ju rafet ba doy waar dal di koy dogale ko ne ko man de dama am soxla ci yow dama bëgg nu taxaw waxtaan tuuti di ko jéem a jengloo di ko fitna nee na soo butit yëpp dal di yëngu ma dal di daw dem ci beneen trottoir ba bi ma àgg ci trottoir bi fekk ndaw si taxawati ci sama kanam di ma waxati yu demee noonu ma tiitaat dal di dawati dem ci beneen béréb ba muy juróom-ñeenti béréb yëpp bu ci nekk bi ma àgg fekk ko fa mu taxaw di ma def noonu bi nga xamee ne nag dem naa ba nga xam ne xaal bi dugg na ba may bëgg a ñuux pour nit ñi daje fi dox sama digganteeg moom mu dal di soppiku nekk Abdoulaye al-Barnawi dal di reene ko dama la doon natt rek ba xam noo demee ci mbir moomu ndax dara loolu mën na la yàqal wala déedéet nga xam ne kon loolu hadis bi suñu borom ci boppam wax ne sama jaam bi dara ma jegeñu ba ma bëgg ko bu ma ko bëggee nekk noppam ya muy dégg bëtam ya muy gise lamiñam ma muy waxee loxoom ya muy jëfe bu ma ñaanee ma may ko su musloo ci man ma musal ko mu ne amul lenn loo xam ne danaa ko def di ci hésité lu dul bu may jël ruuxu sama xarit bi nga xam ne dafa bañ dee te bëgguma lu ko metti wala lu ko naqari may jël ruuxam gi ndànk ndax bañ lu ko metti loolu doomu mooy li nga xam ne dinaa ko def di ci hésité mooy ma taraddadtu li shay'in ana faa'iluhu taraddudi an nafsi al-mu'mini yakrahu al-mawta wa ana akrahu masaa'atahu ba xadis ba jeex ñu xam ne kon sopp lu suñu borom ak jege ko lépp lu koy may jaam war na ko xam kon nag ñu yemale foofu exposé bi bu fekkee ne am na ay laaj ñu jublu ci bu fekkee ne waxtu wi demul ba sori ba jeex asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh bismillah jërëjëf soxna si sa laaj bi daal sedd na xol dalal na it xel ndax dëgg jël naa xolu jullit bi nga am ba gis lu ñaaw lu daj réew mi tey lore te nit ñi gisuñu ko wala boog mel nañ ne ñu ko yëgul nga yëg ko mu itteel la bëgg a yëkkati ko nii ñaareel bi kuraat bi nga am ba taxaw fi wax ko ndax yàqu-yàqu bu rëy la suñ ko daan waxee rek communauté islamique dafa doon lu sell ñoom rek ba muy ñoom rek kenn raxu leen lu ci bokkul dugg ci yëpp dañ koo xamul woon ba ci réew mi nu nekk sax ba fi tubaab bi notagul ba indi fi ay aada yoo xam ne seen aaday bopp ñoom seen bopp la fële jëlee naa ne góor daawul jox loxo jigéen jigéen jox loxo góor waaye jigéen ak jigéen sax daawuñu joxante loxo ndax loolu sax lislaam santaane bu ko
jigéen ak jigéen sax ñu joxante loxo lislaam santaane ko rawatina nag jigéen ak góor xam naa ne góor bii fekk jigéen toog ñu njëkk ko tàllal loxoom ku yàqu la ku feebar la ku mat a yar feebaru xol bi ma doon wax am na si ñoo xam ne sax ñi ngi koy def xamuñu ne aay na ndax dañoo gis mu daj adduna maatale ñépp ànd ci te ñu bon moom bu dajoon adduna bépp du tax mu baax du tax saxit mbonaay ga wàññi ko déedéet day gën a bon rek ndax na mu gën a nekkee aada ba koo xam ne bu ñëwul woon aada moom dana ci génn dootu ci mën a génn ndax li mooy aada ndax benn tënk bi nga wax ki ñëw fekkale ci mbooloo ngay jigéen mu sànni diineem fële sànni jomam fële sànni faydaam fële sànni fullaam fële te fullaak fayda mooy li nga xam ne mooy sa diine di sa aada aada yi keneen ak meloo keneen tax nga fab ko sànni ndax woyofal sa bopp ak xeeb sa bopp ak di ko roy ba di ko roy ci la gën a bon waxoon naa ko fi keroog ba cité Molière fi muy waxee naan quand sur quelqu'un on prétend se régler c'est dans le bon côté qu'il lui faut ressembler boo dee roy nit seetal li gën ci moom waaye di ko roy naan damay ñandoo ni muy ñandoo di xaxtandikoo ni muy xaxtandikoo ndoxa ngoog bu ñu muccati la roy it kay ndax lislaam ku ci nekk amatoo looy roy feneen ndax li baax lépp ci la ne te lépp lu bon sori na ko te lu baax lenn génn ko kon amula leneen looy jéggi feneen waaye nag boo muccatul bay roy nga roy bokk la ca baax xëy na sax yaa ko gisul woon ci lislaam sax xam-xamati agul wala kenn lu leen ko leeral waaye la ngay roy fee nga gis ko mu baax lislaam a ca jiitu nam koy defee gën la cay dikk gën nam la ko santee gën ci ngay gën a mate ci lañ lay gën a wege ci la ñuy xamee ni nit ku xam boppam nga ku yëg boppam nga koo xam ne kii xam na la mu doon te xam na li mu doone gën la keneen doon mu jàpp li mu am fulle ak fayda yi jàpp li mu doon te bañ ko foy kooku nga xam ne dafa ñëw muy góor fekk jigéen ji toog mu ne ko jëbb loxoom def na jëf ju ñaaw xanaa xam nañu ne malaayka yi raw cinéaste yi te dañ lay filmé moo raw caméra bii xef bët sax ndegam caméra bee koy jàpp ak si malaaka te waxtu wooy dee film boobu bépp day jaaraat ci sa kanam bi nga tolloo ci sukuraat góor ak jigéen ñu joxante loxo nee ñu loxo ba dagg ga ca war dagg ga ca gën te loxo buy dugg safara la nag loolu lu ma ta ragal la réew mi nag am na sax ñoo xam ne ñu ngi def yu dul noonu waaye booba seetee tool ñu kenn leen waxul dara kenn leen waxul dara te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na da ngeen sax ci di digle li baax di tere lu bon wala danaa fab ñi yées ci yéen teg leen ci seen kaw ñu di leen def la gën a bon te ñi gën ci yéen buñ tàllalee yàlla ñaan seen buñ tàllalee seen loxo yàlla ñaan mu dindi ko duma leen faale lislaam bi koy téye mooy digle ak tere ak xamle rek bu dañee jeexam nit ñi sëgg ka siggi rek te du jariñ dara yàlla soxlawul nit koy banque ci dama ko tàllal ak sëgg ak déedéet la ca biir la soxla te mooy xol bi góor ak jigéen ñi joxante loxo araam na ki nga xam ne nag moo njëkk a tàllal loxoom bu musiba dee fukk juróom-ñeent yépp moo koy gàddu ki am kersa ba tax mënu koo bale muy mu joxe loxoom benn ba lay jël waaye ki njëkk a tàllal loxoom muy ku góor ki muy ku jigéen ki muy ku jigéen ki fekk ku góor ki mu jox ko loxo muy ku góor ki fekk ku jigéen ki ku jigéen ku fekk ku góor ki mu jox ko loxo moom mu njëkkee mooy jël fukki musiba yi fukki balaa yi fukki bàkkaar yi fukki mbugal yi fukki naqar yi yemal xiyaam ka la jël benn ba waaye ñoom ñaan yëpp kon wattaqu fitnatan laa tusiibanna llaziina zalamu minkum xaassa kon kenn ku nekk na def ci boppam ne bu demee ba di ko def it ne ko leer ne rek mu ngi def lu bon mu ngi lor boppam rek defee loolu ci boppam dana xam ne def na lu xaraam ndax mooy ba mooy jeex di nit ki def ka di ko daganal mooy ci yées ndax bu bee dee benn bàkkaar moom ñaari bàkkaar la ndax daganal bi nga koy daganal
te boo ko defee kat ba ñeneen toppandoo la ci ñi la ca toppandoo yi ñëpp itam bàkkaar buñ ca am da nga ca am bu toll noonu boole ko sa bos luñ bari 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 man sanna sunnatan hasanatan falahu ajru man amila biha ila yawm alqiyamati wa kadhalika man sanna sunnatan sayyi'atan képp ku xotti yoon wu baax da nga am sa tuyaaba am tuyaaba képp ku jaar te yoon woowalee ba saa di taxaw naka noonu képp ku xotti yoonu mbon njëkki ko ñu roy la ca da nga am sa bàkkaar ak bàkkaaru képp ku jëf loola leen du wàññi bàkkaaru kooku kat waaye dañuy lay tagal bàkkaar bu toll ne booba ñëw yokkal la ko ci ba mu mat ba ñi koy jëfe jeex ba yawmal xiyaam kon nag jullit ñi seen warugar la ñii ngeen def laajte li leen di jëriñ ak li leen di lor ndax diine dara yoru ko du loolu laaj mais nag yawmal xiyaam suñu borom du dugal ci ñi xamul ba ba te mu laajee ñi xam ndax nangu woon na ñoo xam ne wala déet buñ nangu woon a xam ne nag ñi xamul ñu soog leen a laaj nag bu ñu jëful ñu mbugal leen bu ñu jëfee ñu xam ne jëfee nañ lañ xam nag kenn ku nekk xam nga ne joxante loxo góor ak jigéen moom loo araam la joxante loxo ñaari jigéen tax ma ne lu ñu sott la bidaa la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle wu ko woon bàyyi ñu ko fi woon te it gërëmu ko ñaari góor a mën a war a joxante loxo mu saakonte lañu wax